أخطر الإنس والجنين رسول الله إليكم أجمع دعي عليك يا ما أخطر الإنس والجنين إني رسول الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله عباد الله إخواننا في الدين نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوك جولي دي غناو بو نيو اوبيكو سي تورو يالله سبحانه وتعالى سانتكو تانتكو دوك موم بروم بي laqku ci mom ci non bi nga xamni mom rek mo mat non mudi shaytan te ken munu ci musle kudul yalla ñu ngi len di jakale nuyo l'islam bu tedd te modi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu santat yalla bu baax subhanahu wa ta'ala mom mi ñu mayon ñu commencé shahr ramadan al mubarak al muasam bi nga xamni li ci nek ci ngeenel ci mom rek la nek ci ngeenel mo gungeñu ñu andak wër wi ba exi ci ci pandaw li ñukoy sante lol diko ñaan yalla nañu yalla nangul suñu koor ñun julit ñepp yalla bu mu nek ci suñu mujju koor ci nono lañuy nuyo suñu khalifa doomi sayidina isa ji nga xamni li Touba TV wote ci diine muy inna hati ummatukum ummatun wahida wa anna rabbukum fakhbuduni mom daf ko dundé ci digëntem ak trosofu yépp digëntem ak ñoon diiné yépp ñu nuyu ko ñaanal ko yalla koor gi yalla bu mu nek mujju kooram mom ak ahlul bayt imamul mahdi yépp nak rakami ci sufam yépp domami ci sufam yépp jarbaati ak ay jigéenam mbolem ñi nga xamne ño nek ci cyallal ak sayidina limam alayhi salam yalla na yalla joxal ñu len nuyu bi fekk len ci jam bayil na jam ci nonu lañuy nuyo suñu sang suñu serigne mahmudul makhtar bi ñepp xam ci dudu makhtar ibnu sayidina manjon diko ñaanal yalla momitam mok njabot sayidina manjon yep di nuyu bay sayidina isa ibn sharif abdullah momitam diko nuyu mok jabotu mam sayidina isa rul ilahi yeb di nuyu sayyid mohammed basir imam mok jabotu sina babakar babul ulum yeb di nuyu mbollem jabotu mam malik tabarakallah mashallah di len ziyara di len ñaanal jam di nuyu mbollem julit ñep diar ko ci cheikh sidil mukhtar khalifatul am di taifatul muridiya di ko ñaanal momitam yalna yalla nangul ko koram mo ku nek ci soufam te yalla bu mu nek mujju koram di nuyu mbollem njabotu cheikh sidil haji malik radiyallahu ta'ala anhu di ko jaare ci al khalifa cheikh ahmed tidiane ci maktoum ak rakam serigne abdul aziz al amin di nuyu bay cheikh tidiane sek ci cieneba ak njabotu mam oumar ndak yeb di nuyu bay cheikh tidiane nias ci medina bay njabotu cheikh al islam yeb di nuyu itam cheikh ibrahima nias ibnu cheikh al khalifa ci lewna niasen mom itam ak njabotu mam khalifa nias yeb di nuyu mborem kuri dine yeb di len ñaanal yalla di nuyu nak plus particulièrement aladji makki fay bi nga xamni mom la yalla tek ci dakaru muy jeuwrinu khalifa bi
liguey yalla tek ci loxom yalla nako yalla motali hormay sayyidina mohammed way di nuyu suñu directeur am diko ñaanal jamm momitam di nuyu ablaye diop suñu directeur programme di nuyu xalé technicien babacar tabarakallah machallah ñom idriss nger ñom babacar mara xalé ñom mantlay sar ñu ngi nuyu ñep e di wax ni ñu ngi jéxal wër wo xamni tiss la ci jéxal wër wu melni wayé nak banex la ci meng ko bamu jéx yaakar ci ngeureumal yalla yalla ñu la défal tiss la ndax nga neel li mu langol balang koy amati ci wër muy dewen yalla ñu fi yalla bayyi ba dewen banex la ndax ku yalla may nga commencé wéru koor ci bismillahir rahmanir rahim ba fasene egal ci alhamdullahi rabbil alamin li ci nek ci ngeenel boko mengé rek sante sa borom kon ñu ngi sante yalla bu baax di julli ci awli khalqillah sayyidina muhammad wahid al-mabqus sayyidina imam al-mahdi alayhi salam a ñu delu ci wat nak ci seen émission yor yoru jammalay bi nga xamni moy firndel yor yor ba sayyidina limam taxawon ci beñ ba ca yof ci bisu dimanche ben panu baraxlu waxni a jibo daila ya mahsar al insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum ciowli bari ñu top mbir mi nako wa limam loy wote mune wa ana bu istuli tammi makharimul ikhlas te yalla wax ni ya ayyul ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala ladzina min qablikum la'allakum tattaqun a mu wax ni atihu allah wa atihu rasula wulul amri minkum mu melna sayidina limam alayhi salam motali jukko yu rafet yi dello ci lu bax li fi amone ci fitra saxal li nga xamni modi wetal yalla ak jamuko selal diine ci ndaw ak ci mak ci gor ak ci jigen lolou moy keur sayyidina limam suñu ñewé nak ci wéru koor bay lay jëlon wéru koor yalla wax na a'udhu billahi minash shaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي أطامت للفجر صدق الله العظيم وخنو وخم جري جوجو wax ñu ne guddi gi nga xamne mo gën jooni wër ci la ne waye neub ko ni mu neubé ashabul kahfi ni mu neubé ashabul kahfi mom yalla non la neubé laytul khadr ci bir wër koor waye sina limam wax ni yeen dal sama wa keur guddi gi nek ci wër koor rek japp leen ko laytul khadr selal len ci jamu yi tudde len ci yalla tudde gu bare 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 joxe len ci ay ñam terale len ci fanweri guddi yep ci yeen ne nek guddi letu khadra ah ba taxna bo ñewé ci layen bo demé cambérène capitale la ilaha illallah fofu ñu ngi ci sop koor luñ ko tuddé yalla né buñu bëggé ñu mu sop ñu rek nañ ko sop té mo xone ar-rajabu shahrur rabbi wa shahbanu shahri wa ramadanu shahru ummati sallallahu alaihi wasallam nga gis ne su fekke rajab moy wéru yalla shaaban
moy wéru sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam shahr ramadan modi wéru xétu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam yalla digé ci limu ci digé ci ay ngeenel wax ni bo ci défé ben rek sa borom nangou ko ful ko ñi né juroom ñaar témer yoon ñi né dédét juroom ñaar fukk jooni yoon lay doon ñi né dédét yalla dal kantanam ni mu tollu nonu lay fulé buy ful ni kantanam tollu mom yalla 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 boole ñu ci julit ñi muy nangul o ful seen yu waram sidina muhammad mu melna tabarakallah ma sha Allah yalla mi nga xamni ci loxom lepp yemb momum jam ñi ñepp itam mo xam li gën ci ñom mo set xet wi gën mu xol wer wi gën mu indi ko tegal leen ko ci seen loxo ba pare jappale leen ci nak lan la bëgg wax wéru koor cër yépp dañuy dal benn place benn cër du génn jikko yi yépp dañuy daje ci mbaax jikko du raasaatu lu dul mbaax jëmmi nit ki ci boppam ki di julit dafay yem ci mbaax képp du génn mbaax mu mel na loo nekk fanweeri fan di ko répété di ko répéter pendant 30 jours même bu 30 jours di jexé yow continue té ngay def mo yalla dina la bayyi ak ci jikko bu rafet bu la yalla bayyi ci jikko bu rafet su koor gi passé itam jikko bu rafet bobu ngay continuer lolou le sayyidna limam xamone ba ci dernier wéru koram 1909 dafa bindé ay lettre ginnaw bi nga xamé ni wéru kor wi xajna yoné ko ci gox yek gox goxani yoné ko ci mbollem fo xamni ku gëm limam nek na fa waxné né ñepp ñew julli ci ak man biñu ñëwé julli ci sayyidina limam alayhi salam mu wacc tayam bo ba fi fukki ak juroom yu mujj yi maté mu dibé su kor yi mu sol ciolam gu jekk ga and ak sabam ya donte ne télé na dox kéro djel ñaari loxom gatch ko ci ñaari mbagi talibem ya way sayyidna limam yalla defalon nako mbolom mu andalu mu bari bari bopam rek ngay seen ci kaw bi muy dem ben bes ci wéru koor wi ba mbuur ko nu sorina bimu ko wuré ni mom limam li moy mujj wéru koram dotul fekk bi ñew ci la ñewante talibé yépp biñu exé jammalay ci bisu koré bi mu jangalo mam matarlo ak mam jibril gayyi khutbam bi ñu jangat ko ci kanamam ba mu wuur ko ne li la waxon musoko talal loxomi tadde ya wa hala man ala ma yukhti muhammadu fal yukhti ni satarau fa kha idiyami fa in tarahu tara limam yukhti bi in lam tarahu limam sahib ndaysan bay lay jël na ñaari loxom ya tek ko ci mbagi ñaari talibem ya ak botomuy tedd yi mu sol ci besu julli bi
gam yu teddi mu tak ci bisu julli bi bimu ñëwé ba nga xamni mbolo mu yépp dajé nañu mu jangalu khutba yépp ñu jangako tambo manki wu ci sang ba sante yalla subhanahu wa ta'ala daldi wax ni képp ko xamné da nga wax ni so amone deureum gis muhammadur rasulullah ding ko tek ci loxom baylay ne indi tegal sama lox bo ëlëgé bo ma gisé gis mamadou ñu and mag yow dem ci mamadou ma jox ko deureum bi su fekente nak du ka xam mamadou ca wéx ga dafa gis mamadou ki xam limamul madu ci ñul gi gis limamu ne su baba nga xamne borom deureum bi nga joxon deureumam waye bay lay wax ni yeen ñima gëm di jigen yeen ñima gëm ci goor yeen ñima gëm ci ndaw ak yeen ñima gëm ci mag bu len sagane mu ci la ilaha illallah fu ngeen fi tollu ndeke wax la ilaha illallah moy firndel gem yalla ak dogolam ak melokanam muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam moy firndel gem mbollem malaika yi ak sen place gem dogolam yalla ci malaika yi nga xamni ñoo ci geñ ci lolu so waxe la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu sakhir borom xam xam bu mag bi iliman jumandu jo waxna ni dana mabba ñeneenti jundi ñaawteef ci maggu borom bat ba munekat te wax la ilaha illa allah danay waral kanam melni wertul leer a weru leetul badra ngir tar ba sayyidna limam mu nekkon sama waakar bu len out ci fanweri fanweri ko ci gudi ben bes bu ngeen di julli bayyi ba ca dess fanwi yeb na nek ci yeen wer yeb bes bu nek rek nek muru nek leetul khadar yalla ko yalla nangu mu melni ci lolou lañuy ndokelé mbollem daaira bo xamni yaangi don def sop koor di ñaan yalla na yalla nangu sop koor yeb war may sayyidna muhammad a xamna jeexal nañu koor gi way jeexal ñu jaamu yalla nak te kutiba alaykum shiyam kama kutiba ala lisina min qablikum la'allakum tattaqun la yalla waxon ndeke yalla daf ñu wax ni dogal na ci yeen koor kem ni mako dogale won ci yeen te len jitt won lutax yalla mu ne dama bëgg ngeen ragal yalla wa deug yalla ñu ngi neureum neureum li ñu man yalla ñu yalla motalil wootu ñu nangul ñu koor gi yépp ci war may sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mu mel na wéru koor yellowul buy jeex rek nga dégg publicité boîte de nuit sangam lolu do war mal wéru koor yalla ñu yalla gindi lan lañu wara jël ci wéru koor modi au moins pa lañuy am ñaari wér ba nit ñi di faté kenn ko nek war nga mën délo ci jukko yu wéru koor na nga xamné non la ko yalla bëggé won ak yonentam sayyidina ali mawdi sallam
non la ko don taxawo itam mam sayidina isa rol ila domi sene limam ya kon ci nonu lay waxe bay sayidina isa sar kal domi mam ay tsen lay bu sayidina ma ndion ci yalla dal mo xara la bay sayna isa bi wajuram wu teddo bi mam sayidi di liggey juma yof ci loxom la ko tekkon mais gis nga bi appel joté bi bay sayidna ñewé nek le coordinateur général logistique yépp bay sayna isa sar la ko jox waye may wax né bay seydi bobu nek di ko xamni ndaysan liko ñor modi diiné islam muy faral di wax ben wax di wax ni serigne ablaye boko lambé ci tarikh doko daj waye boko lambé ci diiné daj ko lolu waxin la té téréwul muy khalifa sayyidina limam alayhi salam kon ñu wor wër koor selal guddii ak beccegi wër wi bu jeex mu am luñu ci yalla gal muy sakatul fidr di asakay murum koor ci keur sayyidina limam nak dañuy set ci bëggën digg doomu ci réew mi ñu calculer prix ñaari kilo bokoy set amna ri entier bu jar 400 francs 400 francs mom lañu multiplier par 2 moy 800 francs moy mouru koor ci keur sayna limam lutax khalis yalla mo wax ni ñu taxawal julli te genné asaka yi ci sakatul fidri bimu ci exé mu wax ni new ju doole yi nga xamni dañu nek ak ñun ci société bi te nek ay julit te fête di ñepp war ci bekk su ngeen démé bañu né wéri feñna bala ngeen ni jullu ji na ngeen génné seen muri koor te ku ne xam na ni Sénégal sayyidina limam alayhi salam fétam mo doon korité ba suñu ne korité jot na rek xel yépp dem nga xam xel yépp dem mbengen xel yépp dem kossas xel yépp dem kadior xel yépp dem bawol xel yépp dem sin xel yépp dem kruf xel yépp dem joye xel yépp dem walo lutax pour ñu ñëw bok ci julli korité gi ak sayyidina limam alayhi salam ci dajalo gogou nga xamni baylay fétam bi gënon rétam mo doon fétu korité ci la dañ lancé nak ay messageam yi mu bëgg ci diiné yépp khafula wa khaful maut wa sukratul maut di wax rek ba egg ci xata yu bammel ak sax ga ba yomal khiyam yalla ñu yalla fayal sayna limam ndeke koor limuy jariñ mo dik ragal yalla te bammel dara du fa jariñ ludul ak ragal yalla yawma la yanfa'u malun wala banun ila man ta'ala bi qalbin sanim mu melna buñu waxé né bës la bo xamni alal du fa jariñ dom du fa jariñ kudul ki nga xamné mo dikke yalla ci xol bu leer nañ
yalla ñu koy la defal xol bu leer moy xolu julit buy jëf lepp li yalla diglé lamu ca man ci nako borom diglé ci fuk borom diglé té bayyi lepp lu boromam téré kenn du ko ci seen ah soko waxé nak légui mu am fuñ ko fétélé waye bu yoonenti bi waxé nit bu génné adina leppam da fay dag ba mu dess ñett dom ju bax jo bayyi mu lay ñaanal khalifa babakar si radiyallahu ta'ala anhu mag ñi wax ne dafa wax ni sabab lu leen te bu leen sukkandiko yengu ya dom ju bax jo bayyi mu lay ñaanal dom ci nga tanal wuju ru bax sabab lu nga dom ci nga dalal dara ba mu joté taxaw ci serigne daram pour mu jangal ko sabab lu nga dom ci nga encadrer ba mu nek maîtriseur wala mu am licence am sabab lu nga ndax mu meuna nawé ñaari laaf meuna nek nit ku équilibré dom joju lañu soxla ci dom mune waye ñul ñul yi bu dañul yalla di xam solo ya modi yuminuna bi bahdil kutbi wa yakfuruna bi bahdil kutbi yow dal lila arrange ci téré yalla bi ni mu diglé ku ko yoré njabot la la ci arrange and nga ci la la ci arrangé wul andulo ci do tan soxna bokoy out tar rek nga ci soxla sa yon ci jamu katu yalla la wala ci askan wi jamu yalla la bokko la det bo amé dom ji itam bokko xotilé mbubu sa yon ci fu muy dem ba mbubu ma rap sa yon neeku ci bokko régalé sa yon neeku ci lu muy dem ba mu res yow dal dur nga ko rek na bari mu ne kon dom yu bari yu teguwul ci diine yalla amul soxla ci ñoom islam amul soxla ci ñoom dom ju yalla amul soxla ci mom nak islam amul soxla ci mom du jariñ ëlëk yowmal xiyam dara waye dom ji lay ñaanal jaar ci daara mo xam jumu ci daara yi jeli fa lam foor jeli mu sax ci mom muy jaamu yalla na mo ra jaamu yalla dila ñaanal bobu dom kay dana jariñ ëlëk yowmal xiyam alal ji la yalla jox nga ciy dimbali julit ñi te yalla tax fofu lañuy profiter ndaysan jaale ibrahima jañ ben bass diko ñaanal yalla momitam bari na ko ko dan deg xamuloko waye bimu genné aduna nga deg limu def nga xamné ki julit pire la won yalla nako yalla xaro aljanna fumu fété won jabot gi yalla na fa yalla fétel ndjoram ci war may sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mané alal itam inna allaha akhtara aljanna bi amwalikum anfusikum di nga xamne du jarign eulek fen ndax sax nak man na jur duma yalla moy wërseuk wi la yalla jox te yow deglu wolul programme buñ la tuddé rek sorano grand théâtre te banlieue ba lamb buñ la tuddé wala tan ber nga dem toj ko ci poj toj ko ci enveloppe defene def nga dara jotaay bo xamni lo fa yag yag bu sa xel dawe ci duma yalla rek lay daj warta neex ci borom xel mu gudd ñi ngi jale itam di ñaanal iliman libas wad bu iliman mumud wad bu tafsir ndike wad bu ganjol di won kenn ci sayyidina limam alayhi salam
di ñaan bay libas wad ci kambelen yalla nako yalla wonale ak sanga ba sayidina itaru la yalla boole len ñom ñaar wonale ak wujuru bax wa sayidina limu alayhi salam ah gis nga adina ngi nonu lo fi yag yag rek di nga xey mbanga jank mbanga kont kon su yalla ne wacce na ci yeen koor ndax ngeen ragal ci yalla sayyidina limamu ne guddii wéru koor yeb def len ko muy guddule to xadra ngeen jaamu seen borom bu natta asaka jotee muy sakatul fidr muy muru koor nañ ko genné waye na ci solidarité amna nek lo xamni ndax bu ñepp joxé way ñak ji ciép mba dugub fokk mu jaay ci lenn dem outi ko yéré mba yap comme niko ñepp bëggé niko suñu mbokk yi tabarkalo maré ni bëggé ak suñu mbokk kenen ni ak ñi sant saw nonu le yalla bëggé ñom itam ñi neew doole ñu bëgg ci bës bi xoti yéré yu rafet togg ñam yu neex tabarakallah ma sha Allah bekk ci bisukorité bi muy premier muy ñaarelu mbekté ndax wéru koor ñetti mbekté la am mbek mi ngay bekk boy dok bo oré bay dok sa koor mbek mi ngay am suñu né wéru koor yu feñ biik tay la korité mbek mi ngay am ak aljana ëlëk mbek ma la yalla yi bëggal tabarkallah ma sha Allah yalla nañu yalla beugal ci ñetti mbekté yépp mais gis nga yi yépp nak li ci yalla bëgg moy maqaramul ikhlas wallahi jikko ju rafet ju kawé motax mu ne la halakum tatahun mané kon li jaral yalla mu jox ñu fanwéri fan su baré su néwé ñaar fuk ak juroom ñent ngir rek ñu ragal yalla am jikko yu rafet ba yalla xir ñu ci ne nañu gënë sakatul fitr pour gën fasté mbëggël mbëggënte gi ndax ki nga ëpp wërseuk wan ko né mala ëpp wërseuk ti téral ko té yalla tax li ma lay jox kat joxuma lako pour suma waxé lul dëgg nga and ci ak man joxuma lako pour suma laye balé fudul ful islam gëremul nga and ci ak man dama lako jox ngir yalla mune momitam yalla na la yalla nangul mudi ñaari jam yu wolu sen borom jukko yu rafet yoy yalla soxla ci ñun ba kenn ku nekk su mengé wala su mangé fan wéri fan wala ñaar fan juroom ñent ba mu jeex suba korité ga mu wor ci génné sakatul fid pour jox ko wayi neew ju doli mu melni mbeugël gogu nga xamni mom la yalla bëgg suñu digënté nan tatul janna ata tuminu wala tumina tatakhabu ndeke mbeugël gogu mom la yalla suxat suñu digënté wax ne kenn ku nek na jox moromam lim ko amel yalla nñ ko yalla nangul a mu melni nak jéxal nañu wéru koor wi ci ay fan yu limu ci ay waxtu yu tégalo ci ay heure yu téxal la konté mintulo bil fajr ila khurubi shams waye gis nga liñ la diggal ci digënté bobu mom lañ la mass diggal ci mbollem jant yi daan fenk yépp daan so jant bu fenk tit wara so lol lañ ci diggal lañ la ci téré yépp té lañ la ko téré ludul nak lek ak naan ak jaxaso ah mané kon yalla subhanahu wa ta'ala mi nga xamni ben bour la bu amul ñaarel fay kat bu mak la bo xamni bari la na bakumu fay nga gijeel li nga xamni lolou la
tabarkallah machallah indi ci wéru koor téré bo xni fan wéru guddii wéru koor yépp yalla ngoy nek ci sama u bennel sama ula bi tim ñu fele yalla ne tim ñok yermandem yu bari ya guddii gu nek rek muñ koy xëpp guddii gu nek rek muñ koy xëpp bobu ñu né nak tay laylatul qadr yi yalla multiplier lamu doon fay ci guddii yépp ci guddii gogou xëpp ñuko ba ñu né tay lañuy sentu wéru korité yalla gorel ñu ci safara yermande ñeegal ak gorel ci safara fukki fane yermande la fukki fane ñeegal fukki fane gorel ci safara mo melni julit bi lu mu ñak te ñakul bakar ñak bakar ko gën julit bi lu mu am te amul tuyaba am tuyaba ko gën yalla ñu yalla defal ñaar yeb ñak bakar ak bari le tuyaba kon bokk yi wéru mag wi di wéru koor lambo jukkom yu rafet yimu lambo ngeneelam yu bari yimu eumbu jeme ko ci xetu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla nci yalla tibbal bañu ki jall mbollem julit yi nga xamni genn nañ ci aduna yalla ñu dajje sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ci eleen mbollem julit ci am nattu yalla na yalla teggil len nattu yi ci war may sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mbollem julit ci jaamu yalla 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 nangul len jaamu gi amu melni nak julit pire suñu tuddé yalla xolom yëngu suñu waccé alquran ci kanamam jang ay yalla yi mu doliko ngëm te ci borom momit lay wéku nak yalla rek lay wolu yalla ñu ci yalla bolé innamal mu'minuna idha dhukira la wajadat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayati sadarul iman yalla ñu mané yalla ñu ci yalla bolé ci nonu lañuy ndokélé borom réewmi président Macky Sall diko ñaanal jamm mom ak jawrinam yu koy jappalé yépp yalla yalla téñal leen mom mi leen yan ba fi gën ci réewmi gën ci ñi dëkk réewmi gënal yalla ko yonentam yalla ko yalla may mu yobbu fa réewmi ci kantanu yalla mbaxam ñu gërem nak Mamadou Fay directeur général Petrosen domi gëreew bobu ci ko ñaanal yalla mom itam yalla nako yalla jappalé liko président wolu denk ko ko tamu bok ci keur Seyna Limam so amé réussite keur Seyna Limam yépp ñoko am yalla nako yalla defal di ñaanal itam Seydina Kane le ministre conseiller mom itam yalla nako yalla defal lu mu xélal président rek bu ci jaaré mu nek njariñu Sénégal ak bitim réew ci guddii ak ci bëcëk gi di ñaanal itam Tayr An mom itam ndaysan di ku bax ku gëm Seyna Limam waye di ñaanal Aladji Doudou An nek sa bi village ci Cambérène top ci Aladji Diarma Diop An mom itam djel waram rek rur ko ci djel aleeram rur ko ci waru mbax ni nga xamne non la ko libas waye dañuy sank ndjal ben jënd ak mu lewñu ba firdaw ci ñuy bel ku nek tabalam yalla ñu ko la defal te inna allaha la yudiyu ajra man ahsana yalla du sank mu payek aji selal ji di ñaanal yalla itam Mansour Fall Awagay yalla nako yalla gungé responsabilité ñu ko denk ci presse yalla nako yalla teyel mbax mbax yi muy def ci biir mbokam yalla nako yalla fay di ñaanal yalla Aladji yegul ndjoon mu bax ni
diko jalle di jalle aladji mam ben defal papa gey babakar gey la tuddu way papa gey mo gëna siiw genné adina ci cité sotiba di ñaanal yalla mbollem ku ñewoon ci dejeum yalna yalla fayla yoolu ku gungé julit bu yalla gërem di gërem abdrahman sek omer momitam taxawayam ci papa gey mbok yep rafet nako waye di jale itam mbollem maskay bax di len jale papa gey di jale mbollem mas islam di len jale papa gey di jale mbollem jabotam di jale mbollem wa situ sutiba waye diko jale suñu mbok suñu xarit aladji asmbay ñom giren dur ñom saliwu ñang gëna sew ci sanjom ba ndaysan imam ñom imam jeen ak mbollem mbok yi nga xamne ñoo dëkke cité sotiba ñom ibrahima cham iba cham ndaysan yalna yalla def ñom aladji ab ndoy ñang ñom ñepp ñom ñi dëkke ciaroy yalla dal leen ci cité sotiba ñu nekkon fa papa gey ba yalla genné ko aduna ñu rop ko ci ciaroy mbollem ku genné ndok mom aduna dimanche di julit yalna yalla yeureum la di jalle mbollem jabotu mam depende yep nak mbay nyaay bi nga xamne mo doon doomu aladji mañang samba mu ndaw ak alsan fay mu badjen mbay diko jalle julit ñi yep nak diko jalle mam bay lay diko sante mom tam ci taxaway yu rafet yi di sante mbollem ko xamne julit nga te ñewoon ci jotaay ba diko wax nak ci turu kilifa yi nga xamne ño nek sama kaw yep te jëlon baat bi tek ko suñu lox mbollem kuñ ko jalle rek ñu ngi lay dello njaal mi di ñaanal njabotu papa njaay njaasi ci fas jak saw genn aduna mom tam ci commencement koor gi doon ku daan andak papa la jabda ci si malik ti ku daan andak cheikh seyd nour di ku daan andak serigne mbey mansour di ku daan andak cheikh alhadji malik bu papa la jabda ci di ko da andak suñu serigne bu baax buñu dekkal siw ci moulay abdel aziz di doomi papa la jabib njaase di won ku baax ñu ngi koy jale gor gi abdou fall ndiyayam imam di ko ñaanal yalna yalla xaroko aljana di ñaanal yalla suñu waju baax muy may sa mbay papa la samb njallu mbollem ku mu bokal mam sa mbay yalna yalla yobul len ci barsa husaina tijani mam fa mu tudde ci serigne touba yalna yalla dugal ko ci bir leer yi cheikh ahmed bamba odi ñaanal sayyidna tal bu bay ñok may tal momitam ci cambarene diko jale momitam bay libas wad imam diko jale bay libas job debbo bi nga xamni suñu goro la momitam ndaysan bok ci magi cambarene tay diko jale baydou lay tal diko jale mak ñepp di len jale imam libas wad diko jale bay sayyidna isa wad momitam bay sayyid wad way nak diko jale bay ngin ciow momitam nga xamne mok mom ño bok eutub kem ni ñu ko jale bay sayyidna isa domi cheikh abdoulaye di tawum diko jale mbollem cambarene yep diko jale mbollem julit yalla yep waye di jale sini mare mbay momitam di won ko gem seyna limamu nak dara ñor ko won ci aduna lu dul njabotam dinem keur seyna limam yal nako yalla yeureum fa mu tudde ci otu baylay momitam di wax ne ñu ngi bëgg jéxal suñu émission di ndokel mbollem julit buñu bokkalon wéru koor gi di ñaanal Touba TV yalla mi tungom te lumu tungom ñepp seen ko yalna yalla tungom Touba TV rawna sanni karawasam ndax li yalla soxlo ci diine mom la waxlo won sayyiduna muhammad moy balighani wala ayatan jotal la len ma donte ne ben aya ngeen deg manaya ci alquran na ngeen mako jotal ni mu je ñew sama gannaaw lool la waxon ci ajatul wida
tuba ti wi taxaw ci lolou ba keri diine yeb lu ci way eub ci yiw rek bis bo talé tuba tv bis bu ne la wax amna kenn ci keri diine yu ko genn pour leral len ci xol nit ñi nga xamni ño yaakar keur gogo mu gën toyel seen xol ndax li yalla am mo bari ba lo ci daj rek defena lolou rek la fekk amna lenen lu nekk fenen yalla mo seddel nonu mom la serigne touba xam ba wax waxina mu reew wa kullu wirdin yuridul murida fu mu fi don mo xam ci cheikh abdou khadir jilani wala cheikh ahmed tidiane wala ci kenen ko wenen wali yu wo xam ni wali yu la te samp keuru dine kon koku jëlal na ñi nga xam la ñoy yaakar sayyiduna muhammad ñep ndax wax na ne banat li kullu man ma mahulu ana wasilatun wa huwa rasul wala banat li kullu man lahu wilaya way wangi daano li khaliqil baraya aya mu melna mom gem na ni liko yalla jox mom serigne touba nga xamne neena sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo japp ci loxom ba mu tok yalla jox ko mu nek jant khadim lota mu ci jant mu ne tim na ñep te leral na lepp wowal na lu bari yalla yalla barkel serigne touba liggeyam fi ci aduna gi ñu nek ak alakhirah gi ñu jëm ba ku ci ngoyal ku ne lamu wax ni adkhultu nafsi wa ahli fi jaybi afdalil wara yal nako ko yalla nangul ba kep ku ko yaakar teunku ci ay ndigalam bayyi ay terem defal ko mam cheikh nama tidiane defal ko cheikh abdul khadir jilani defal ko nak ki nga xamni moy bubu kayu fi ñepp li ñepp am bubu kay ba modi sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mam ibrahima niass mam abdoulaye niass fa la tibbe cheikh natidiane sayyiduna muhammad la tibbe mam amari ndak fa la tibbe cheikh natidiane sayyiduna muhammad la tibbe mam cheikh na cheikh chad wuld mo fadal ci mamam rasulullah la tibbe cheikh abdou khadir jilani kamil djel sultan lawliyay mom itam ci mamam rasulullah la tibbe kon koku nga xamni mom la yalla wax ni te mak mu bax netele ko mi mam cheikh sidi haji malik wax ne ma khalaq ar-rahman say'an li nafsihi siwa sayyidil mahmoud wa huwa habib mom ci bopam mo xane anna minallahi wal mu'minu kullun minni yalla yalla fayal ñuko fay ci mbolam julit ci wéru koor wi bi jahi rasulillah mu melni ma ngi denk sama bop itam di denk nak wayu gem yeb ne du jaadu mukk ci wéru koor ba mu jeex nga ne ci boîte de nuit nga ko wara fétalé bërepp bo xamné bo fa togué bo dawalé sa xel dumay yalla la lay indil banéx waru fa am may ñaanal yalla nak soxna yima yalla bolél yépp yalla yalla barkel leen njabot gi yépp yalla yalla barkel leen di ñaanal nak suñu wajur jigen ya may mëna fay di ñaanal suñu wayjuru goor bay may doy ak mbollem kenn ku nekk ci ñom seen ñooñ yalla yalla jappale leen ñaanal nak kaver gi ñu nekk mag ñi defon fi liñ fi def barke bi yalla nako yalla gëna barkel jamm ji yalla nako yalla gëna dolli jubo gi yalla nako yalla gëna dolli war may sayyiduna muhammad nawet bi ñu nekk yalla mo meuna barkel mo xam li bax ndox mu barek mu neew li am solo rek moy barkel yalla yalla barkelal ñu
abu ko nexe mu wacc ndox mu bari way yalla day jam zam zam wala sam hariran de ñu waxon ndox ma won ci makka ci jurkhum ci ismaila yalna yalla defal ñuko ci ndoxu senegal gi fep fi am bënd nga xamne inondation amna fa ci rew mi ci kaver ak ci fenen yalna len ci yalla genn ci jam ken bañ ci loru ndox ma baña lor ken lepp luy njariñ ak yermane ci ndox yalna yalla sotul ñuko ci rew mi war may sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam ah korité gi itam ñepp yalna yalla nangul len sen korité yalna yalla may ñu feex bañu man ko julli ci jam safonté ci jam delu ci kër yi ci jam lu yalla dogal nak ci wacc ndoxam bu ko nexé té mu barkel té and ak jam momum leppum nuko nex la koy doxalé waye ñun tam sañ nañ ko ñaané ni ñu bëggé ndax ku man lepp am lepp bokoy ñaan li nga bëgg suba ci aljuma ji yalna yalla may ñu feex bañu mëna julli ji ci yor yor bi julli ko rete gi julli aljuma ji ci feex tok di reposer nak yalla su ko nexé wacc ndoxam bëbët set té lepp yalla day jamm war may sayyiduna muhammad ñu ngi ñaanal suñu khalifa suma waxé khalifatul muslimin bay abdullah la ci djublu suñu waxé suñu khalifa papa omar la ci djublu ak mbollem njabot gi yépp nak di ndokel ya ndaw sall momitam e di sante nak di ñaanal magit sille bu ndiya cheikh sille joge ci tiaro dem sey ci arafat ci teungej di ñaanal borom keur momitam gorgu job yalla nako geej cheikhlu te yalla xewal len ñaanal mbollem njabotu ndiya cheikh yépp aja soxna fa lak ñom ñepp tabarakallah ma sha Allah di ñaanal ngañ ma dem yalla nako yalla yeureum lamine mi mak ba ci gën nek xalé yalla yalla samal len popom di ñaanal jabotu papa laj ma jama fay yépp momadu mi mak ci goor usaynok asan xala ak xalé yalla yalla samal len mohammed abib birana ñom as ali fay ma jama ak soxnam yalla yalla samal ñu ñepp war may sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam di ñaanal mbollem nak dekk yépp yalna yalla doli jam ci rew mi yalla yalna tapé xol yu julit yi di wax né dal ma ngi wo sama bop di wo julit yépp ni way way gaay yi ku nekkon ci lu bax yokal mais ku yalla dogal wéru koor wi génné won la ci boîte de nuit yi génné la ci casino yi bayyi lolu bouteel bi nga xamné moy taxa tagok sa sago wala ñax mo moy taxa tagok sa sago way way su wéru koor wi jéxé continuel ci ni mo dakh na lé yalna yalla doli ñoo jubal defal ñu wéru kooru barkel té moy mu feñ ci suñu njulit feñ ci suñu ndaw feñ ci suñu mak feñ ci suñu jigen feñ ci suñu goor ah mbokk yi nga xamné nak ñom lañu andal ci Touba TV andando wér wi mo xam ci tarikhu juma la ci yof ci kambaren ci malika ci yembal yalla yalla barkel lepp di ñaanal mbollem daire central ak ñiko ëmb ñepp di ñaanal mbollem federation ak ñiko ëmb ñepp di ñaanal wa groupe bas ak ñiko ëmb ñepp di ñaanal seydou mandi bas mi taxawé mbollem bisi yalla ko yalla gëna dolel di ñaanal serigne cheikh ci tarim bi ñu gën di ñaanal ibrahima seyni momitam ci sop koori idriss gune imam seydi ñaanal tabarakallah ma sha Allah borom beyti ci malika serigne mamour ak njabotou serigne ablaye ka fa nek yeb ñaanal bay seydina isa jaxata khalifa mam mamour ca nga xam ak mbollem njabotou mam mamour yeb ñaanal njabotou mam malik ak baydoun pati ndjay ñaanal mbollem julit ñi ca mbengen ci mbollem fu julit ne di begge keur seyna limam wala ngay djublu penku di yekati sa ñaari loxo diko wacc di wax allahu akbar di wax assalamu alaykum di genn ci julli yalna yalla nangul la sa julli yep nangul la sa koor yep di ñaan rew mi ñu nek di senegal jamm ji fi ne yalla ko yalla dolli mbollem rew ñu wër ay fi ne kay wëndelu yalla ko yalla fay wër may sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam
di ñaan mbolam fuñ fi julé korité ñako julli fañ ko julé yalna yalla nangul len seen julli ci war may sayyidna muhammad di ñaanal nak capitaine ablay diop directeur marché poisson mom itam yalla ko yalla doli dimbal yalla ko yalla doli gungé war may sayyidna muhammad di ñaanal suñu imam ratib imam mohamed mbay imam abdourahman bang imam baba e nit ñu jito ñu top ci ñom allahumma buñu def yalla ko yalla nangul di nang di ñaanal mbolam ayima yeb commencé ci jakku serigne ñang jumaay serigne ñang baba ngay dem jumaay baghdad ci alhadji alsan beng si mbolam jumaa ju nek ci digënté bi imam ba fa nek yalla ko yalla taxaw lum allahumma bu mu def yalla ko yalla nang di ñaanal mbolam kaver yeb ñu ngi leen di ñaanal jam di ñaanal alhadji samb kani ci podak bi nga xamni mbolam lu bax ci diiné mu ngoy def alhadji modou mamoun yaakar dar salam niko wajurum yaakaré won waye keur diiné gu nek nek def na fa mbax di ñaanal suñu mag maget sam bay sayyidina isa bi mu tuddé mom itam yalla ko yalla def muy mag war may sayyidina mohammed mbolam turondo sayyidina isa yeb yalla yalla samal len bopom yalla yalla aral len bopom yalla yalla teel len bopom barke bay lay sayyidi yalla ñu fekke wéru koru dewen yu bari digënté bi liñ fi jaamu yalla nako yalla nangu suñ ci égal luñ jaamu yalla nako yalla nangul kër gi suba tv nak lima wax sank rek yalla nako yalla tingomal bopam ba ñepp seen ko ci yu ci mbax dom yi fi nek rak yi fi nek mak ñi fi ne yalla yalla jappale ñepp jah rasulullah di ñaanal bay sayyidina isa ibnu bay abdullah korité gu dal diko ñaanal njabotam sayyidina libas diko ñaanal xalé yi bay abdullah ak njabot gi ajana fi ajana jappali di ñaanal laaj magay seen mu baxi mom itam yalla nako yalla taxawu taxawu njabotam di ñaanal mami seen mom itam yalla nako yalla teele ba de ci kambereen di libas ba di ñaanal njaay de mom itam tabarakallah machallah di mam libas njaay bu bay jibril njaay di ñaanal mbollem nak ñi tawat yalla yalla safara len di ñaanal suñu dom may juuf tawatam yalla nako yalla safara ak mbollem ko tawat di ñaanal mbollem ku deg suñu baat ñaanal ñu jam ñaanal ñu yalla musul ci accident wax ñu ngi lay ñaanal yow itam lepp lu ci tuyaba yalla yalla bo luñu ko ak yow kep ku ñu bokal nak di wax ci yalla ak yonenti bi yalla yalla bo luñu ak yow sam musul ñu ci nam ko waxe rek ya rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul khulatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi rizqan wasihan taiban halalan mubarakan wa waladan salihan barke bismillahir rahmanir rahim wa alhamdulillahi rabbil alamin bi hurmatillah ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam barke babillahi bin allah isa ajibo dayala ayo ya ma khafar al ins wal jinn rasulullah ilaikum ajibo Inni rasulullah.